اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضروا لنا بهذا المحضر وتأتي بنظرة تأتي لنا بظفر. قل waxal innama ayrukum naka dana ma waare leen waahidatin ci daan rek mooy ngeen gëm ne yàlla kenn rek la yàlla lañ war a wéetal ci jaamu de am taqumu ak ngir bu ngeen taxaw ak di daaw ñëwal yàlla ak ngeen taxaw itam te yàlla tax ngeen taxaw de mës naa nit mu ngeen di kenn ñaar wa furada ak mu ngeen di benn su ma tatafakkaru topp ngeen xalaat ma bi saahibikum ne dee di nekk ci seen àndandoor yi ki yonent yàlla Muhammad min jinnatin jinne de yàlla ñuy waxal mu ne moom ñuy waade ci lii muy wax si mu ne nañ gëm ne yàlla nañ taxaw nañ nekk ñaar waaye nañ nangu ne yàlla kenn la ñun ñaar bu ñuy xalaat nañ xalaat ci kenn ak yàlla gi su fekkee yow kenn nga booy xalaatal ci kenn ak yàlla gi bu ko defee nag bu loolu soo ngeen xalaat ne yonent mii yàlla yónni ci yéen dofut jinne jàpp ko de nit ko mat sëkk la in huwa déet moom yonent boobu in huwa déet moom illaa nazirun dara waade haakoon la kon na ma dem safara la ko ñaa leen bay na yëde yaadaabin njëkk wasaar mbugal shadidi mu daal ji tàng rek yonent yàlla ko yónni ci yéen ngir moo wadde leen mu ragalloo leen mu xamal leen ne ëllëg nit du mu def ëllëg dañ ko laaj bu ko defee nag buñ laajee ëllëg ñaari pay rek moo fa nekk payug aljanna wala payug safara yàlla insha Allah musal qul waxal ne ma sa'altukum laajte ma leen min ajrin yool man de li ma leen di laaj nii di leen jàngal nii laaju ma leen ci ngeen jox ma dara foo moom ñeel foo min ajrin foo moom la ko ñeel na leen yàlla leen ko may rek nen naa leen ko jàngal yàlla bu ko jox nen naa leen ko jottali ma leen koy jottali laaju ma leen ci dara de in ajriya déet yool sama bi nga xam ne dina ñëw ci man illaa alallahi naa ji nekk waral yàlla yool bi ñëw ci man ci yàlla lay bàyyi ko waaye bàyyi ko ci yéen nit ñi de woo moom yàlla moomu shahidun aji yët la mu ala kulli shay'in ci lépp lëf de yàlla moomu nga xam ne moom moomay nar a fay yàlla moomu lu nekk xam na ko dara réeru ko de pour waxal ne inna rabbi naka borom sama yaqdifu dana mu sànni bil xaq ci dëgg jëm ci yonentam yi de yonent yàlla yi li ñuy wax yàlla moo leen koy jàngal yàlla moo leen koy xamal pour waxal ne allaamul ghuyuub aji xam ji fàddu ji de yàlla mi nga xam ne moo xam li feeñ ak li nëbb yëpp yonent yi liñ xam yàlla moo leen ko xamal mu tukkee ci xam-xamam boobu xam li feeñ xam li fàddu kooku yàlla moo ko def de yàlla moomu nag moo xamal yonent yi li ñuy wax de pour waxal ne jaa a dikk na alxaqul islaam lislaam ñoo na ci yéen nag yéen yéefar yëpp lislaam ñoo na ci yéen wa maa yubdu njëkkatit albaatilu kéefar njëkkut wa maa yooyu du too mujj mu te itam li mooy mujj de nit ñi yàlla la njëkk ragal Adama yàlla la njëkk topp yàlla la njëkk ragal bon nit yàlla la njëkk jaamu gannaaw gi kéefar fekk si ko ba pare lislaam ba pare diine itam yéegaat ci kawam su ko defee lu mënte am diine moo li nga xam ne moo ëpp doole te mooy li nga xam ne dafay des kéefar moom lum réy lum amoon doole dafay jeex rek moo tax mu ne wamaa yëpp di njëkkati daal baatilu kéefar wamaa yooyu du ta mujj te mu kéefar du moo njëkk te lu kéefar mooy mujj de li njëkk mooy gëm yàlla li mujj itam mooy gëm yàlla de ba fa ko defee nag ba yonent di wax ak xéefari Màkka yi di leen oo jëme ci yàlla luñ koy tuumaal ñu ne kii dof la di muy wax xamu ko bu leen ko déglu woykat la dof la bu leen déglu ay waxam rek bu te dafa réer buur ne yàlla ne buur wax yonent ne ko waxal ne
ku leen dalaltoo ndéem réer naa walis dëgg fa innama adlu naka dina ma réer ala nafsi waral bopp sama ku réer boppam la réeral de way ni tadaytu ndéem jub na ma fa bi maa yuuxaa aji tukkee la ci la def na wax yu ko ilayee jëm ci man de su fekkee man rabbi ilayee jëm ci man rabbi borom sama rek su fekkee dama réer maa réeral sama bopp su fekkee dama jub nag wax yu gi yàlla di wàcce ci man ci laa jaaree ba jub de bon nit noonu la nit boo xamagul lu ko jubbanti mu nekk ci réer lu naturel la ndax bi yàlla yónnegul yonent yi nit ñi xamuñ dara dañoo nekkoon ci réeri làmbatu rek bu ko defee réeri làmbatu boobu indi na leen ñu jaamu xërëm jaamu nit ni ñoom yëpp def nañ ko waaye loolu yëpp ngir gëstu yàlla ba nga xamee ne nag yàlla ñëw na ak ndimbalam moom la yonent di wax ne fa bimaa yuuxii day rabbi di ma yàlla xamal rek ci laa leen di xamal de innahu naka moom yàlla moomu samiun aji dégg la mu seeni xoote xaribun aji jege la moom yàlla nag yéen a ngi koy xoo da ngeen xam ne yàlla moom ngeen di xoo ku jege la seen ku dégg la li ngeen koy wax te itam ku leen jege la de yàlla moo leen gën a nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi yàlla moo leen gën a jege seen buumu bakkan yi yàlla moom noonu la jegee noonu lay déggee say ñaan noonu la xamee itam ci da nga nekk de wala tara doonte gisoon ba yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam it fasio ba ñu téetee ca waxtu dekki boo gisoon nit ñi waxtu wa ñuy dekki nit ñuy téetee boo ko gisoon da nga gis lu rëy de waaye bés boobu yonent fekk gisu ko de mu ne doomu aadama yi bu ñuy dekki seen bàmmeel yi ñoom ñëpp dañuy génn def yaramu neen dara takku leen su ko defee buñ génnee rek dañuy génne tiitaanga joo xam ne ku nekk bëgg a daw waaye boo ne yaa ngi daw rek malaaka napp la delloo si la doo mën a daw boo waxtu foo jaare ne yaa ngi daw rek malaaka yi daal di ñëw nappaar la delloo si la ci biir nit ñi moom lay waxee fa il fasi ba danañu tiit falaa fawta tuddee ak fàdla fu ñaar leen te itam mënuñoo daw ndax buñ génnee rek dañuy yéem a daw te mënuñoo daw woo uxilu jàppeef leen min makaanin ci barab xaribin bu dee aji jege bàmmeel yi de nit ñi buñ génnee ci seen bàmmeel yi tiitaange yooyu jàppe leen ku nekk dafa bëgg am fu muy jaar daw waaye bu ñuy daw ñoom ñëpp malaaka yaa ngeen taxawu kenn du mën a raw ñu naan leen falaa fawta dee tag raw de kenn mënta jaar ci yéen kenn mënta am ci yéen fu mu rawee woo uxilu jàppeef leen min makaanin tukkee ci barab xaribin bu dee aji jege de bu ñu ngi daw ci seen bàmmeel rek ñu jàppaat leen de waqaalu ñu wax booba ne aman na ñun de gëm nañu lii ci moom te alquran bu boobaa nag pexe amatul de ñu ne nag léegi gëm nañu alquran yi nga xam ne wàcce nañ ko ci yonent waaye fekk waxtu gëm weesu na gëm da ngay gëm raybu ci raybu di ngay gis ba pare ne gëm naa ko loolu du wax ndax gis nga ko mi ngi nii boo ko gëmul tam mi ngi nii waaye li nga xam ne gisoo ko nag nga gëm ko foofa la ñuy waxee gëm bon nag buñ demee ba jàkkaarloog liñ leen doon tëkkoo yëpp ñii door a wax ne aman naa bihi loolu du gëm de wa annaa lahum ana fan lay nekk ñaar leen te naaw si jottali xuwa sax jottali ko fan la leen di xam yàlla ak gëm yàlla fan la leen di jógee weesu na fi mu ne ñu ngi àllaaxira fii ñu ngi àllaaxira àddina jeex na def fañ doon gëmee jeex na de mi makaan yi tukkee ci barab bàyyi din bu yaa ñu sori jógee ngeen waxtu wa ngeen waroon a gëmee te ngeen waroon a gëmee génn ngeen ko léegi ba ñëw ci beneen waxtu boo xam ne bokkut ak waxtu gëm bokkut ak palaasu gëm ngeen door a wax ne gëm nañ seen gëm googu amuñ njëriñ de waxat kafaru weddewoon ngeen bi ci alquran min xabu ci àddina de min xabu ci yëkk bu njëkk ba ngeen nekkee ci àddina da ngeen weddi alquran de waaye xëy foo na ngeen di sànni bil xëy bi waaye xëy foo na ngeen di sànni bil xëy bi ci fàddu ga mi makaanin tukkee ci barab bàyyi din bu daa yu sori de léegi nag gannaaw boo xamee ne àddina jeex na tukki na yéen ñëpp de si ngeen ci àllaaxira nga xam ne ci la yàlla wax na ci leen di tëkkoo ngeen di wax ne gëm ngeen te gëm amatul njëriñ
waxtu ngeen waroon a gëmu leen léegi nag yéen a ngi xaybu yéen a ngi ci fàddu ba leen yàlla leen doon déglu gisal ngeen seen bopp léegi gëm naa ak gëwma amul njëriñ li gëm naa rek moo amul njëriñ démb waaye tey moom li nga gëmoon mi ngi nii jàkkaarloog moom li nga waxoon ne gëm ma ko tey mi ngi nii jàkkaarloog moom nga ne gëm naa ko waaye itam gëm boobu amul njëriñ de waxii la doxeef bay na moom diggante seen wa bay na maa yashtahoona ak diggante li danañu mébét ko de bu ko defee nag xeefari màkki xeefari yëpp bu ñu ci yàlla ku ci nekk nag yaa ngi mébét su ma mënoon dellu àddina ba def lu baax li ma yonent yi doon sant bu ko defee loolu mébét la boo xam ne yàlla du leen ko may de jeex na waxtu woon ngeen ko mayoon wéy na léegi beneen waxtu moo ñëw de waxtu yi ñëw attam rek lay jël de te atte waxtu yi mooy ku def lu baax ñu faale fii tey ku def lu bon tey nga sa lu bon de waaye amul sos yeneen liggéey de kama fooyee naka defee ku bee caab ca kemb seen ya min xam bu ca njëkk na nga xam ne noonu lañ defoon ak xeefar yu njëkk yi noonu la ñuy def ak yéen rek innahum naka ñoom xeefar yooyu kaanoo nekkoon nañu fi shakkin ci sikk mu yéntun bu daa yi xóot ci sikk de xeefar yu njëkk yi nga xam ne gëmuñu yàlla ñoom itam dañoo sikkoon ba mënuñoo gëm yàlla nanguwuñ ne mënuñoo gëm ne yàlla mën naa am ba tax gëmuñ ko de ba loolu ci la leen fekk ci lañ dee mu ne loolu xeefar yi leen njëkkoon dee yéen tamit xeefar yi tey ci loolu ngeen di dee di sikki sàkk rek ba dee fekk leen fa suratu Faatiri saatu Faatiri makkee tan ko ci Makka la waaye moom xam su ayaati xam sun juróom la aw si tun ki juróom benn aw waar bawoon ak yeneen fukk ayaatan ci kawteef bismillah sama fi turu buur rahmaani ka ay xewal mi ndaa fa ñëpp ci àddina rahimi ka ay xewal yu li daal ci àlaaxira alhamdu xaaji cant ñeent lillaahi ay nekk la ñeel yàlla rek cant fu mu jógee yàllaa ko moom alhamdulillah boo ko defee yàllaa ko moom nga wax ne di sant nit ku la defal lu baax itam day tey yàllaa ko moom de nit sant moromam yàllaa ko moom nit sant yàllaa ko moom nit nit sant neneen lu mënti sant rek sant fu mën di bàyyi ko rek ci yàlla la jëm de yàllaa ko moom de mu ne alhamdu xaay sant ñeent laa yi nekk la ñaan yàlla ngi sant boppam faatiri samawaati aji bind ci asamaan yi juróom-ñaar wala boog suufi juróom-ñaar yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan yi juróom-ñaar moo bind suufi juróom-ñaar jaa'ilil malaa'ikati aji def ji malaaka yi rusulan yu ay yonent yàlla moomu bind asamaan ak suuf moo yónni malaaka yi ñoom itam ñu ay yonent jëm ci mbindeef yi de uli ajnihatin yu boromi ay mbagg mas na ñaar wa sulaasa ñett wala ba ñeent de malaaka yi seen mbagg yi am na ñoo xam ne ñaari mbagg lañ am na ñoo xam ne ñetti mbagg la yam am na ñoo xam ne ñeenti mbagg la yam Jibril wax nañ ne juróom benn mbagg moom la am yasiidu dana mu dolli fil xalqi ca bind ga maa yashaa lu ko soob rek ci bind doomu aadama wala bind ak mbindeef yi nga xam ne bind na leen ko lu ko neex moom yàlla mu dolli ci lu ko neex itam mu wàññi ci ndax moom yàlla moom yëpp yasiidu dana mu dolli fil xalqi ca bind ga ci bind ak malaaka yi maa yashaa lu ko soob de wax nañ ne malaaka yi ñaari mbagg ñetti mbagg ñeenti mbagg waaye ne yasiidu fil xalqi loolu Jibril la tax mu wax ko ndax moom juróom benn mbagg la ko yàlla may de du ko soob inna Allaaha naka yàlla qadiirun aji attan la mu ala kulli shay'in ci lépp lëf yàlla moomu kàttanam xamul dayoo lu ko neex rek mën na ko lu mu bëgg a def itam mën na ko def de maa yaftahi Llaahu lu hubbi na ko yàlla linnaasi ñeel nit ñi min rahmatin ca laala moom wërsëgi taw wala wërsëgi saxal suuf si loolu yëpp ci yàlla lay bàyyee ko fala moom si ka di daji téye laxaa ñaar ko de lépp loo xam ne yàlla may na ko doomu aadama mu jógee fu nekk yëm si ci moom mu ne loolu kenn mënu koo téye de li la yàlla may kenn mënu koo téye ak si ci yow foog mu ak si ci yow de wamaa yumsik lu mu téye nag fala moom si ka di daji boyal lafu ñaar ko de lépp loo xam ne min baa di ci gannaawam lépp loo xam ne nag téye na ko mayu ko
loolu kenn mënut a tax nga jot ci de li la yàlla may dañ ci jot li la yàlla mayut kenn mënut a am nga am ko de min baa di ci gannaawam woo moom yàlla moomu àla si mu aji not ci nguuram alxakim mu aji xereñ ci njëfte ci njëfteefam yaa ayyuhan naasu yéen waa Makka uskuru tudd leen uskuru fàttaliku leen neematullahi xéewal yàlla aleykum ci yéen bi mu leen dëkkalee ci biir xarami Makka kenn dootu leen fa fekk di daan rey bu njëkk da ngeen na ngeen dëkkee woon kum neex rek ku am doole rek ñëw rey sa morom ñuy reyante léegi nag dëkkal na leen ci xaram yoo xam ne xaram yi ci boppam moo leen may ñu fonkante ñu respectante ba kenn dootu rey kenn ci kaw ay tooñ kenn dootu rey kenn ndax maa lépp doole loolu jeex na dëkk biñ dëkk xaram may na leen loolu xal min xaaliqin ndax nekk na aji bind yu dul yàlla ndax am na ci ndax yéen nit ñi maa ngi leen di laaj maa ngi leen di fàttali ndax ku dul yàlla kuy bind am na wala waaye ku dul yàlla ndax kuy bind ku dul yàlla am na maanaam kenn bindut yàlla rek mooy bind de yàlla rek mooy amal yarzuqukum dana mu wasagal leen moom yàlla moomu mina samaay tukkee ci asamaan ab taw wala bi ak ci suuf mu wasagal leen suuf si di saxal gàncax gi laa ilaha illa huwa déet benn buur bi yow jaamu ci dëgg ndara moom de fa nettu fa kuna mu nag ngeen di soppeekoo walis googu de dëgg de lépp loo xam ne xam ngeen ne yàlla rek kay buur moom rek kay elloo jaamu léegi nag lu soppi seen xel yi ba ngeen gis ne am na leneen duñ war a jaamu du dul yàlla loolu seen réer la wét waaye ñu ko di buukaya ndem nar doon nañu la ndem weddi nañ la ndem fen doon nañ la yow yonent yàlla Muhammad faqad kudibat fen loona rusulun ay yonent min qablika ci njëkk sale léegi bu ñëwee di la weddi di la fendoo du yow la njëkk a fendoo ci yonent yi yéen jiite yëpp yi la jiite yëpp yi la jiitu yëpp seeni nit dañ leen a fendoo bon buñ la fendoo du lu bees ci diggante xeefa rek jullit diggante xeefa rek gom rek waxtu jaw def na delloo alu muuram bi yëpp wallaahi jëm ci yàlla we lépp loo xam ne nag mu ngi ci àddina lépp loo xam ne lu am la rek na xam ne dina dellu ci yàlla mi ko fi indi de yaa ayyuhan naasu yéen doomu aadama yéen nit ñi inna waadallaahi naka doole bi yàlla xaqu na ji dëggu la mu li leen yàlla dexal ne dana am ci dekkal ak leneen lu dul dekkal leen taxawal leen bés penc xisaab leen ñi war a dem aljanna ñi war a dem safara yàlla mu ne loolu dëgg la luy am la fala taxurannakum bu xuruj leen xayaata dund ba duniyaa ba de ku yëg àddina de dund ba àddina bii ngeen nekk bu mu leen nax ba tax ngeen foog ne dund ba àllaaxira du ñëw de na ngeen xam ne yéen ñëpp di ngeen dee te dañ leen dekkal de wala yaxurannakum bu xuruj leen billaahi ci yàlla la loolu seytaane bu leen seytaane nax itam ba soxlaal leen walis yàlla de inna seytaane naka seytaane aduwun noon la lakum ñaal leen de seytaane seen noon la yéen doomu aadama ndax seytaane du leen xiir ci loo xam ne dina am njëriñ ci yéen ëllëg dina am njëriñ ci yéen seen diggante ak seen borom du leen xiir ci loo xam ne daf leen di jëriñ ëllëg ci àllaaxira seytaane sa bakkan rek la lay toppaloo sa bakkan sa bànneex rek la lay toppaloo de fattaxiwu yàpp leen ko àdduwan muy noon seytaane seen noon la nit nag noon nag da nga koy yàpp itam muy sa noon de innama yadoo naka dana moo xoo moom seytaane xisboo innama yadoo naka dana moo xoo xisboo way toppam ma yi nga xam ne dañoo topp seytaane ak ngeen di xoo ngir gën leen a xiir ci loo xam ne daf leen yóbbu safara de li yekkoonu ngir nañu nekk mina saali sayiri ci yoolami safara seytaane lu lay yóbbu safara rek ci loolu lay xiir de alladina ñaaña kafaru weddi nañu lahum war na ci ñoom azaabun mbugal shadiid mu daa ji tat ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla
gëmuñ fii ci àddina te lépp lu leen di gëmloo yàlla may na leen ko yónni ci ñoom ay yonent wàcce ci ñoom ay téere bàyyi ci seen biir gannaaw yonent ay borom xam-xam yoo xam ne dañoo ñëw ngir di leen fàttali bon doomu aadama bu fàttee seytaane ko xuruju rek seytaane ko nax waaye lu koy fàttali yàlla yomb na lool te bëri na lool ci kanam nu leen moo tax mu ne dañu la ñaaña kafaru dinañu loolu war na ci ñoom alaabam dugal shadiid mu daa ji métti wala ñu la ñaaña amanu gëm nañu waa amanu te jëf as-saalihaati farata waag naafile lahum ñaal na leen magfiratun mbaax wa ajrun ak yool kabiirun mu daa ji màgg de ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla daal ñoom seen pay mu ngi noonu mooy ëllëg aljanna ak mbaag yàlla de mbaag yàlla moo gën a neex lu nekk su ko defee nag aljanna dafay ñëw topp ci rek waaye boo xasee am mbaag yàlla am nga lu nekk de afaman zuyyina ka rafetaleef lawu ñeel ko suu amal yi ñaawi jëfam ñaaw te fi jëfam mu foog ne lu baax la ki nga xam ne yàlla daf ko ñaawal ay jëfam mu foog ne lu muy def lu baax la faraahu mu gis ko xasee muy aji rafet mu gis ne li muy def lu rafet la fay loolu te rafetut ci yàlla de fay na laa naka yàlla yu duli dana mu réeral man yashaa ku mu soob wala di mu réeral man yashaa ku mu soob yàlla ku ko neex mu jubal la teg la ci yoon waaye yàlla itam ko neex mu teg la mu wëcc la de bañ laa teg ci kaw yoon de faraate set bu jàq xaale naf su ko bakkan saaleem ci ñoom mbugal mi leen di yàlla di mbugal nag loolu bu mu la tiital pexe yi ñuy def itam ngir génne nit ñi ci yoonu yàlla loolu itam bu mu la tiital de inna allaha naka yàlla alimun aji xam na moom bi maa yasnauna ci loolu ñu jëf ko de te dina leen ko fay yi li ñuy def yëpp bu mu la tiital de ndax yàlla xam na ko te yàlla dina leen fay de wallaahu yàlla alladi mooy buur ba nga xam ne arsala yónne na mu xebal na mu riyaaha ngelaw yi yàlla mooy buur bi nga xam ne mooy xebal ngelaw yi fa tusiiru ñu yëngal saxaaban ay niir fa tusiiru ñu jéqi saxaaban ay niir de ngelaw bi taw bi di wàcc jóge ci asamaan ci suuf la cosaanoo ndax ngelaw yi jëm ci kaw ngelaw yooyu mooy dajale niir yi bu leen dajee bañ daje ñu daje ci benn place boo xam ne yàlla préparé ne foofu taw bi di jógee muy place bu tàng bu ko defee glace ga daje fa tàngaay boobu dal di seer glace ga rek taw bi dal di wàcc de moo tax mu ne yàlla mooy génne mooy wàcce taw de wallaahu yàlla léegi mooy ki nga xam ne asal yoon na mu riyaaha fa tusiiru tam yëqi saxaaban ay niir fa suqnaahu ñu nandal ko ilaa baladin jëm ci dëkk mayitin bu daa ji wow de ngelaw li bu yéexee niir yi ba niir yi ndox mi daje fa ndox moomu daje ci kaw niir yi yàlla wàccee ndox yi nag jëmee ko ci ay dëkk yoo xam ne ci suuf si yoo xam ne dëkk yu wow la ñu ñàkkoon taw la yàlla wàcce ko ci ñoom rek faaxee naa nu dekkal bi ci moom larda suuf baada mawtihaa gannaaw woom de su ko defee yàlla wàcce ci ndox ci asamaan si ndox moo xam ne dafay ñëw suuf yi nga dëkk yi nga xam ne ñàkkoon nañ ndox wala nekkoon nañ ci ñàkk ndox yàlla wàcce ci ñoom ay ndox de dëkk yooyu yàlla wàcce ci ñoom ay ndox de kazaalika kenn wàcce boobu ñuy wàcce ndox mu tukkee ci néew yi an-nushuur loolu fi dekkal leen ni ñuy wàccee ni mu yombee ci ñun wàcce ndox mi defar ki néew yi ba ndox mi wàcce ci yéen ba mu wàcce ndox mi ci yéen naka noonu la yombee ci moom tamit yéen ñi dee ba nekk seeni bàmmeel yàlla dekkal leen de noonu la leen yàlla di dekkalee ngeen tukkee ci seen bàmmeel de man kaana ku nekk na mu yuriidu li namm al-izzata teraanga fa lillaahi ji nekk la ci yàlla al-izzatu teraanga jamii'an mbooloo seen képp koo xam ne dangaa bëgg teraanga doo ñëw teraanga utee ko ci yàlla rek ndax yàlla rek moo am teraanga te moom teraanga waaye boo wut teraanga ne danga ko wut ci lu dul yàlla ci ku dul yàlla ka nga yaakaar ne moo la koy jox kooku moo la ko gën a bëgg de bu ko amee itam moo la ko gën a bëgg mën na la cee muur sàng la ci rek waaye du la ko jox de yàlla nag moom mooy ki nga xam ne moo am te soxlawu ci moom dara yàlla moo am teraanga mu ne ba nag boo wut teraanga uti ko ci yàlla
ndax yàlla moo ko am de gëmal yàlla nangulal yàlla li la yàlla sant def ko góorgóorlu ci li la yàlla tere wattandiku ko góorgóorlu ci soo ko defee yàlla dina xam ne kii mu ngi wut teraanga ci man de mu may da ko de ilay jëm ci moom yàlla yasadu doo yooyu alkarim baat ak tayibu bu daa ji teey de baat boo xam ne baat bu teey la fu ko nit waxee rek baat boobu ci yàlla la jëm de boo waxee laa ilaha illallah baat bi yéeg na dem na ci yàlla yàlla nangu na ko ak yu demee noonu subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah yooyu yëpp boo ko waxee dafay éeg rek jëm ci yàlla yàlla nangu na ko de wala amalu jëf saalax jële aji xiw naka noonu jëf ju xiw itam yarfa'uhu yàlla dana ko nangu de boo jëfee jëf ju xiw jëf ju baax mooy yàlla nangu na ko de jëf ju baax nag jëf ju xiw mënta sotti fekk tabaxoo ko ci kaw gëm yàlla boo gëmut yàlla dàq fee def lu baax li ngay def li ci yàlla wax habaan mansuuran yàlla mu ne fajaalnaahu habaan mansuuran li ngay def ci lu baax te defoo ko ci kaw gëm yàlla mais danga koy def rek ngir ñu waxtaanee ko wala ñu waxtaanee la bu boobaa yàlla mu ne fajaalnaahu habaan mansuuran yàlla ngelaw la koy def rek du ko faale ñi nga xam ne nag ñooy dem aljanna ñoom ñi nga aljanna de wala dina ñaa ngi yem kuréel dinañu pexe mu bon jëmale ko ci yonent beeg ñi gëm yàlla sayyiaati pexe yu bon lahum war na ci ñoom azaabun mbugal shadiidun mu daal yi métti ñooñu nga xam ne lu bon rek la ñuy fexe di ko fexeel yonent bi di ko fexeel jullit ñi yàlla mu ne ñooñu ëllëg mbugal mu méttee métti moo leen di xaar de wa makaru ulaa'ika te pexeem ñooña o moom yabuuru mooy aji xalaku seen pexe yooyu yëpp ñuy fexe jëmee ko ci yonent ngir lor ko jëmee ko ci saxaaba yi ak ñi gëm yonent ngir lor leen ak jëmee ko ngir yàq yonent bi yàlla mu ne loolu yëpp du mujj fenn ci xalkale rek lay mujj ndax liñ ci bëgg yëpp duñ ko am de wallaahu yàlla xalaqakum bind na mu leen min turaabin ngeen tukkee ci suuf ci bind gi Aadama mu tukkee ci suuf de yàlla mu ñu bind ñu bàyyi ko ci suuf waaye suñ bàyyi Aadama rek moo bàyyi ko ci suuf yi ci des yëpp ñu ngi bàyyi ko ci ndoxam man yu de waaye Aadama rek moo bàyyi ko ci suuf de summa min nutfatin moo tax mu wax ne summa min nutfatin toppum mu bind leen ngeen tukkee ci toqante man yu summa jaalakum topp mu def leen azwaajan ngeen di ay xeet de yàlla moo bind seen baay Aadama mu jógee ci suuf la ko bindee suuf nag nee nañ ba ñuy tubb suuf bindee Aadama xeeti suuf yi nekk ci àddina bi yëpp lañ tibbaloo moo tax nit ñi ñuy niroog suuf yi ñii ñuul ñii weex ñii xees ñii mel nii yëpp xeeti suuf yooyu yëpp moom la Jibril bindoon de wala malaku mawti moom la ci la yàlla bindee doomu aadama yi ci la yàlla bindee bindee famille de wallaahu yàlla xalaqakum min namu leen min turaabin ngeen tukkee ci suuf ndax seen baay ci suuf la bàyyi ko de suma min nutfatin topp mu bind leen yéen ngeen tukkee ci doqante ab maniyo suma jaalakum topp mu def leen azwaajan ngeen di ay xeet góor ak jigéen wa maa taxmilu lu xenu na lu humb na ko min saa jigéen la wala tadaw ak lu wasin na mu ko wa maa taxmilu xambatit min saa jigéen du xamb wala tadaw du mu wasin illaa bi ilmihi ne la ci xam-xamu yàlla amul jenn jigéen yoo xam ne biir na te du ci xam-xamu yàlla la biiree amul benn jigéen boo xam ne mu ngi wasin loolu yëpp ci xam-xamu yàlla bàyyi ko rek wa maa yu amaru dundaleefut min mu amarin ci kuñ dundal nit dana dund nit ñaa ngi nii ci àddina bi yii dinañ dund at yu néew dee am na nit ñoo xam ne dinañ dund ba dund téeméeri at am na ñuy dund sax ba ëpp loolu yëpp yàlla def na ko ci àddina bi de mu ne wa maa yu amaru ak dañu dundal min mu amarin ci kuñ dundal de wala yun xasoo wàññeefut mi ne mooy fii ci dundam illaa fi kitaabin la daa ji nekk la ci téere bi ñu tuddee lawhul mahfuus doomu aadama amul daraam loo xam ne dafa pare léegi luñ préparé woon la rek
doomu aadama ju nar a bind gudd fan lu yàlla tëraloon la ca lawhul mahfuus doomu aadama ju nar a gàtt fan itam lu yàlla tëraloon la ca lawhul mahfuus yàlla dafay feeñal rek dafay feeñal waaye sosu de inna allaha yubdi wala yabtadi yàlla dafay feeñal waaye sosut la naroon a bind yëpp bind na ko ca cosaan de daf koy feeñal rek inna daalika naka loolu yasiirun aji jàppandi la mu alallaahi ci yàlla yooyu yàlla wax na yëpp dekkal nit ku dee ak nit ku jigéen ju biir ak juwal si nag nit ku dee dekkal ko foofu doomu aadama di jaar yëpp ba am ci àddit ba am mu ne loolu ci xam-xamu bi yàlla la nekk yàllaa ko namm de yàllaa ko xamal keneen ku dul yàlla xamalu ko de inna daalika naka loolu yasiirun aji jàppandi la mu alallaahi ci yàlla loolu yomb la yàlla def ko de wa maa yastawi xemootit albaxraani ñaari géej mu ngi lay indil génn na ci yow jàngal yi mu doon jàngal nit ak doyloom ak nu mu war a am mu ngi lay jàngal nag nit ñi ba tey mu ngi lay dolli beneen xam-xam wa maa yastawi xemootit albaxraani ñaari géej yi haadaa la azbun aji neex la mu furaatun pat ji neex la mu de am na ñaari géej goo xam ne géej gu neex a neex a neex a neex lool saa'igun aji neex la sharaabu ak naanam nga xam ne boo koy naan da nga yëg ne yaa ngi naan ndox mu neex waxaayaa ji de géej milxun aji xoromu la mu ujaay yi mu daa ji tat ji xorom de ak géej goo xam ne itam dafa xorom ju tat wa fii kullin képp ci ñoom minhuma fa fii kullin képp ci ñoom ñaari géej yooyu taakulu na ngeen di lekk laxman aw yàpp tayyiban mu daa ji ñor tariyan mu daa ji ñor de ñaari géej yooyu nag ci la leen yàlla bindalee lim leen bindal yëpp ci xiw ndax mu ne ci ngeen di nappee jën yi ngeen di lekk jën yu tooy xepp ngeen lakk togg daal di lekk waaye te saxe joon da ngeen di génne mel fu tukkee ca géej ya wate saxe joon da ngeen di génne xilatan ay takkaay tel ba suuna xëyee da ngeen sol leen ci géej gi itam ci ngeen di génnee xurus yi nga xam ne ci ngeen di takkaayu ci la seeni soxna di takkaayu de waxtara gisaa nga alfulka gaal ga fii ci géej ba waxee ñuy xotti ay duusi ndox yi de yaa ngi gis itam géej ji lum rëy gaalam ci kawam di xotti ndox mi di dox de te kenn te yàlla ko amalee noonu de di tartaxu yéenay defar gaal yooyu nag di ci dugg ci géej gi di tartaxu ngeen na ngeen sàkku min fadli ci nga ne leen yàlla yi nga xam ne mi ngi ci géej gi ak itam di ci jaar di tukki di doxi seeni commerce de loolu yëpp yàlla defar na leen ko ci géej gi ak gaal yi nekk ci kaw géej gi de yooyu laalakum boo yéen tashkuru na ngeen sant yàlla bu ngeen xamee ne loolu yëpp yàlla moo leen ko defal di ngeen sant yàlla de yuuliju dana mu xarafee léeg-léeg guddi fi naari ci bëccëg yàlla moomu mooy xarafee guddi ci bëccëg fi ne ñu ci bëccëg guddi gaa ngi ñëw kenn xamut fu muy jaar ba agsi dañuy tëb rek gis ne guddi gu réy googu mi ngi ñëw kenn déggut muy riit kenn xamut fu mu jógee dañuy toog rek gis ne guddi gi nekk na ci ñun te xamuñ ko de mu ne loolu moo gën a doy kéemaan de mu ne wa saxara mu tàggat shamsa jant bi oyu tamit xarafe nahaara bëccëg fi léegi ci guddi de yàlla mooy xarafe guddi ci bëccëg mooy xarafe bëccëg ci guddi wan waxtu la kañ la ci xam-xamu yàlla la nekk ni mu koy defee ci xam-xamu yàlla la nekk de waaye kenn mën ta xam fasale bu sew a sew ne fii de guddi gi tàmbalee fii de bëccëg bi di jeexee kenn mënu ko nattale de yàlla rek koo xam de wa saxara mu tàggat ay shamsa jant bi wal xamara ak weer yi yëpp mu tàggatal leen yooyu yëpp mu tàggatal leen ko yéen doomu aadama kulun képp ci ñoom ñaar ya jëri dana mu daw fii ci falakam ci yoonam de li ajalin jëm ci doxal musamman bu dee buñ tudd de te ñu ne mooy yawmal qiyaamati jant bi ak weer bi ñëpp ñu dox
kenn ku nekk sa yoon ngay jaaroo sa yoonu morom moo tax nag te ci ñuy nekk ba bés penc ñëw de su ko defee nag ñu ñëw ci seen kanam borom ñu ñëw buñ doxatee nag ci seen ron borom rek lañuy teeree de daalekum kooku la seen allahu moo yàlla rabbukum borom seen loolu ñeel na ko almulku nguur wala zina waaye ñaaña te doona da ngeen jaamu leen min dunihi ku du mu yàlla maa yamlikuuna moom tuñu min xitmiirin ci xobitu tàndarma de saalam tàndarma xob boobu ko miir mu ne ñi nga xam ne ñoom lañuy jaamu te doomu yàlla amuñ sax ci àddina bi lu xem noonu ne ñoo ko moom de moomuñ dara amuñ dara yàlla rek a am yàlla génn na ci tàndarma wax na ba min xitmiirin mooy xob bi muur tàndarma bi inte dooxam neem xoo ngeen leen ñoom yàlla yooyu laa yes maw dégg ti ñu duwaaw ko mbaga xooti seen yàlla yooyu ngeen di jaamu di xërëm di jaamu bu ngeen leen di xoo ci seeni soxla ñoom yàlla yooyu duñ dégg seen oote bi de duñ dégg na yéen ak leen di oo ndax ay xeer rek lañ yow yàlla moo la bind ci loxoom bind aadama sa baay amal la nga tukkee ci moom yàlla moo la amal ci kàttanam yow nga ñëw jël benn doj xett ko samp ko ne moo yàlla moom nga war a jaamu su dara jotee nga ne yàlla jooju ngay jaamu yàlla jooju nga taxaw di ñaan mu ne yàlla jooju ngay xool wax sax déggu la sax xamul ne yaa ngi woote de te bu la foo bu la déggee itam amul lu mel ni mbuusu kayitu tàndarma xobu tàndarma bu mu la jox de amul dara lu mu la jox de inte doom nem xoo ngeen leen dayes moo déggatuñu duwaakum ay woote seen de yéen a ngi jàkkaarloo ak ñoom ñu leen di xool waaye bu ngeen leen di xool duñ leen wuyu de ndax dégguñ li ngeen leen di wax dégguñ ne yéen ngeen di woo de mastajabu tuñu lakum ñaan leen wala sameo di la dégg nañu te di la dégg nañu su fekkoon ne dégg nañu sax farataal nañ ne dégg nañ seen wax seen oote mastajabu tuñu lakum ñaan leen de seen yàlla yooyu ngeen di xoo su fekkoon ne farataal nañ ne yàlla yi mën nañoo dégg li ngeen leen di wax duñ ko dégg itam duñ leen mën a fajal seen soxla rek ba yawmal qiyaamati pencam yàlla yakfuruuna dañu weddi bi shirkikum ci bokkaay seen de yàlla yooyu ngeen di jaamu fii ci àddina bu yawmal qiyaamati jotee buñ leen waxee ne ñii yéen nañ leen jaamu dañ naan déedéet ñun kenn jaamuwuñu de wala yunabbi'uka ko solo te la mista xabirin ke mbaa ji xam te mooy yàlla te lii ma lay wax nag ki lii ñu lay wax nag ki la koy wax ku ko xam la te ku xam di la nettali ne réew te ku xamul de moo tax yaa ayyuhan naasu yéen mbindeef yëpp antum yéen al fuqaraa yéen de way xaajo ilallaahi jëm ci yàlla bon yéen yëpp doomu aadama yi yëpp ak mbindeef yëpp yéen a soxla jëm ci yàlla wallaahu yàlla huwa moom alxaniyu mooy aji doylu walis ay mbindeefam alxamidu bu ma de kuñ sant ay jëfam de yàlla kooku moo yàlla de in yasha ndéem soob na ko moom yàlla yuzibkum mu demee leen wayaati mu dikkee bi xalqin ci mbindeef jadiidin mu de aji xees wutal leen de su soobee yàlla jëlee leen fi léegi andi fi yeneen mbindeef yoo xam ne mbindeef yu bees la loolu kay yàtta wax ndax ci la dëkk nit ñaa ngi dee ak a juddu rek ama zalika dellu la bi azizin muy aji tat alalaay ci yàlla de loolu moom jafew ci yàlla de wala taziru noonu la wala taziru xenu ci bakkan bu de aji bàkkaat wisra uxra waziratun bakkan bu de aji bàkkaat wala taziru bàkkaatit bakkan waziratun bu de aji bàkkaat wisra uxra bàkkaatat beneen bakkan de benn bakkan mën na laa wax ne bàkkaatal man dinaa la gàddul sa bàkkaat kenn mënu ko de kenn ku nekk rek yaay gàddul sa bàkkaata bopp yaay taxaw moom ci kanam yàlla waaye kenn mën na laa gàddul sa bàkkaat ne la demal man daal téye sa bàkkaat ci kanam yàlla de loolu xamul de balaa tasiru xenutit waziratun bakkan bu daa ji bàkkaat
wisra uxra bakkatab beneen bakkande wayin tadoo ndeem xooxeef na leen muskalatun nit ñuy way diisal ci bàkkaat ilaa ximdaa jëm ci xenu bàkkaatab keneen de su fekkee gis nag lay woo ne la kaay dimbale ma ci sa bàkkaat boobu nag xam ne yow tamit yaa ngi yenu ci ay bàkkaat loo xam ne yow kenn yaa ko yenu te yaa ko moom de bon nag ki lay woo naan kaay dimbale ma enul ma sama bàkkaat yi kooku dafay nax boppam rek wala mu lay nax yow waaye xam ne ne mënoo ko yëg wala kaana di leen nekk na aji footo jëda qurba di borom ak jege ñaale de di leen nit ku la jege la sa doom la sa baay la sa nijaay la sa lu mënti doon tiit bee xoo naan la kaay dimbale ma mu ne loolu xamul de kenn du dimbale kenn innama tundiru naka dana ragatloo xee alla yi la ñaañu yaxsal na danañu ragal rabbahum borom seen bil xay bi ci fàddu te gisuñ ko de ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla mooy ñi gëm yàlla te gisuñ ko ñi nekk juddu ñi nekk fii ci àddina ñoo gëm yàlla waaye boo dee ëllëg ci àllaaxira nag ne aha léegi gis naa ko mu ngi nii gëm naa bu boobaa gëm googu amul njëriñ de du gëm ndax li nga jàkkaarloo moom boo ko gëmee mi ngi nii boo ko gëmul mi ngi nii waaye léegi li nga fa nga nekk ci àllaaxira ci àddina nag nga xam ne xaybu la gisoo ko nga gëm ko nangu ne am na nangu ne mooy dogal loolu mooy gëm de bon nag ñi nga xam ne ñoo gëmoon ëllëg ñi gëmoon démb ñoom la yàlla di teral ci àllaaxira de waa xaamu te yu taxawal asalaata julli yu juróom gëm ba pare di julli say waxtu yu juróom omante sa kaa ku laabal na mu boppam ci kéefar yàlla omante sa kaa ak kalaabal na mu boppam ci bay jaamu xeram fay na may tazakki naka dana mu laabal li na si ñeel boppam le képp koo xam ne na ngi baye jaamu xeram ndax nanguuta tilimal boppam di ko jaamaloo xeram ndax xam ne boppam lay setal rek wala wal ma siru mujjuwaay ba laay jëm na ci yàlla booy jaamu yàlla wéetal ko nangoo jaamu xeram lu tax nga di ko def danga koy def ngir nangu ne yàlla oona ma ne naa ko jaamu nga oote yàlla de waaye li ci des nag yépp yow yaa ko moom ndax li ci topp ci ay yool ak ay may ak yépp yow yaa ko moom de boo jullee yoolab julli bi yaa ko moom yàlla moomu ko soo ooree koor gi yool bi yow yaa ko moom yàlla moomu ko bon nag lépp loo xam ne yàlla moom na ko mooy yépp yàlla ko moom waaye am na ay détails ci biir nag yoo xam ne yàlla may na jaamam yi ñu moom ko de sa yoolu koor yaa ko moom sa yoolu julli yaa ko moom lépp loo xam ne def nga ko te toppoo ko yàlla yool bi ca bàyyi ko yow yaa ko moom de wama yastawi xamootit alama ji gumbo wal basir ak aji gis te mu ngi ci jublu fa rek jullit wama yastawi xamootit alama xeefar wal basir alama xeefar wal basir ak jullit de jullit ak xeefar xemooñ wala zulumaatu du càggeen lëndëmi kéefar wala nuuru du càggeen leer ak gëm yàlla ñaar ñooñu itam amuñ de wala zulu du càggeen ker aljanna wala alxadul du càggeen safara ak aljanna itam xemooñ de bu ci nekk am na loo xam ne yaa ko baaxoo wa maa yastawi mawtud al axyaawu way dund ya wala amwaatu du càggeen ak way deeña de ñi nga xam ne ñi ngi dund itam ñu wewut ak ñi nga xam ne dee nañ de problème xanamu lii dafa ànd ak bëri bismillah allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih